aouzu billahi min shaytaan rajim alhamdulillah ñu ngi nuyu mboolem jullit ñi di leen oo ci bis bi nga xam ne mooy waajal gàmmu Taïba Niassène incha allahu suba lañ koy def mooy vendredi bi mu ànd ak xadara juma mboolem muqaddami Cheikh Ibrahim yi ñu ngi leen di oo képp koo xam ne yaa ngi ciy ñëw rek incha allahu na nga teel a ñëw. Alxaaji Aliou Diagne di taalibe Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass mbokk yi ñu ngi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ndokkilaat beneen yoon ci xew-xew bu rëy bii nga xam ne moo war am fii la 3 incha allah fii ci train ACAPES ñu ngi ciy jiital mboolem muqaddam yi di leen woo ci bis bi nañ teel a ñëw balaa sëriñ bi di ñëw te ñu ngi ñaan bépp muqaddam sa adra boo mën a adra boo ma nekk ak foo mën a jógee nga indiwaale say basan loo mën a andi rek nga indiwaale ko boo ñëw nga def xàmmee ko si say basan pour booy jógee mën ko yóbbuwaat waaye daal sëriñ bi nee na nañ indi mboolem basan yi ñu am nañ ko andi ndax mboolem mi dafay bëri ku yéex doo am place te ñu ngi woo ñëpp it pour ñu teel a ñëw ndax bis la boo xam ne bis la Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass la ndax lañ ko tuddee waajal Taïba lañ ko tuddee te dégg ngeen li Baye wax ci Taïba bi Taïba jihtuka illaahi taiba wa taliban wa xaadiman wa aiba bi man salimu baarakin tun salani wan faxoon naa jamiha man xasadani kon nag wan faxoon naa jamiha man xasadani boobu nga xam ne moom la Baye wax ban fii lañ koy jiyee incha allah góobee ji ko Taïba ñu ngi ko ñëpp. alhamdulilah maa ngi tudd Bachir Ndaw di taalibe Baye di oo mbokki taalibe yëpp fii suba incha allah buñ jullee tàkkusaan ba pare maanaam ñëpp nañ fi jullee si tàkkusaan xadara boo xam ne pour waajal gàmmu Taïba Niassène muy suba le 3 janvier fii ci terrain bi di ci oo mboolem taalibe Baye góoru jigéen mag ndaw ak mboolem muqaddami Baye nga xam ne waa lëj na saqaafa bu Medina Baye Cheikh Sirajuddin jiite ko moo initié jataay bi ñoom ñëpp commission bi dana ñëw ak ci teewaayu imaamul akbar ak njaboot ak Baye gi yëpp dana ñëw jiite sa xadara bi kon taalibe yëpp kenn amul ngant pour ñëw pour waajal gàmmu Taïba Niassène. Wade, disciple de Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Voilà, en prélude à la naissance de Cheikh Mawlana Ibrahim Niass à Taïba Niassène, qui se tiendra le 18 janvier 2025 à Taïba, le collectif des Muqaddam de Mawlana Cheikh Ibrahim Niass à Dakar, sous l'égide de Cheikh Sirajuddin Ibrahima Niass, a initié aujourd'hui cette deuxième édition de Khadatul Juma, une rencontre de tous les condisciples, donc les musulmans du Sénégal, que nous invitons ici au terrain ACAPES. Comme vous le voyez, donc il y a l'équipe d'organisation qui est ici présente pour les derniers réglages. Alors demain, le 3 janvier, Inch'Allah, à partir de 16h, nous accueillerons les fidèles. Donc nous invitons l'ensemble des Sénégalais à venir. Venez avec vos nattes de prière et soyez bien habillés, Inch'Allah, Masha'Allah, comme d'habitude. Hein? Et ce sera un plaisir pour l'équipe d'organisation de vous accueillir. Et nous précisons que cette organisation, on l'organise pour préparer l'anniversaire de Mawlana Cheikh Ibrahim Niass à Taïba Niassène. Alors nous invitons tout le monde à venir, comme je l'ai dit tout à l'heure, avec vos nattes, code couleur aussi, venez en blanc comme d'habitude. Comme ça nous allons faire notre Khadra Juma. Ensuite il y aura des déclarations des Muqaddam, donc des messages de sensibilisation pour que l'ensemble des Sénégalais puissent préparer le Gamou de Taïba Niassène.